jaar di leen bëggee bu baax a baax di leen wax rek yéen ñi nga xamante ne yéen nekk aéroport tëj leen bunte yi maanaam surveiller leen aéroport bu baax côté géej gi maritime surveiller leen géej gi côté àll bi frontière yi tëj leen surveiller leen ba baax ñoom ñooñu ba si kenn génn amul génn amul dama faju ci amul dara amul dañ ma oo urgence biti kenn du génn mu leer tout le monde reste dans le pays on règle tout waaw tout l'argent du peuple on va le régler donc il ne faut pas sortir il faut bien veiller l'aéroport géej gi ak frontière yi leer na ñu régler nag ñu dëkk ba mën a koj yàllaay karim waaye tamit gis nga yàlla Ousmane Sonko day moom ni ko mel ni moom day raar est-ce que am na si àddina bi nga xamante ne fal naa député ay député nga fal ay maire waa bi nga xamante ne moo dëj dëpp gi nga fal ab président ginnaaw bi la ko xañee yow bala neexoon nga ne comme te xañ na ma dama toog waaye nga jóg takk si digg jiital mbër moomu ñëw daan ñi nga xamante ne ñooñu nga naroon a bëril yow nga ñëw comme te fexe nañ ba bëriwoo nga jox leen mbër mu ñëw daan leen waaye Ousmane yow wax ne kan kaa doon Ousmane kaa doon man de war naa maa fal naa fi ay maire ak ay député nga fal président Ousmane fal ma léegi fal ma dama bëgg a nekk maire Ousmane fal ma wala nga fal ma député sax Ousmane man na maa wax am na ma xam-xam waaw man na maa wax am na ma xam-xam te moom xam naa ne ñun vidéo bu baax ci gisee dinaa reere ne ma ndaw bi laa moo sa fam yan nañu ñëw doolu sutura réew mi yàlla teg na ko si ay loxo yu jub loxo ya set ndaxte nekkoon na faa xamante ne da doon saytu alalu askan bi pour mu jaar si yoon waa kooku ba demee ba yàlla jox ko dëkk bi kon ne xel yëpp dal nga xam ne dëkk bi danaan alal wallaay asir billaay waaw yan nañu ñëw doolu sutura Sénégal am na indépendance waa 4 avril bi na moo demee dama bëgg le 2 passation de pouvoir bi ñu ñëw otes ñu ñëpp vert blanc couleur Pastef waaw ñëpp otes incha allah